agité jàpp aussi ma ngi noonu waaw donc moom aussi bi dafa yaatu ñoom ñëpp ngeen gis fan yi nekkul ñu ci état boo xamante ne vraiment nekk ñu interpellé leen di leen wax loo voilà on Sonko mooy wan leen image bi rek nga xamante ni mooy peut-être image bi ndax ñun lii la ñu signé ak yéen lépp Alioune Seck moom aussi mi ngi jaabante rek sànq ba tey moo sol t-shirt bu marron bi ma ngi noonu ci suufu garab bi sànq ba tey mi ngi jaabante di jëli gan yeeg yooyu gis nañ ne moom lañ koy taw di dem jëli maamam nga xamante ni bu baax di ak nga xamante ni yaayam mu ngi noonu daal en tout cas dañuy profité wala moom di jaalewaat Sénégalais yi mais particulièrement la famille Seck information yi jot am rek loo xamante ne comme information incha allah rabbi yal nañ ko déggoo ci yàlla moom teel a nekk dundal waaw seen coono yi noonu dafa mën a moom aussi bokk ci Parlement